ñu nekk ñun ñëpp ay doomu Tivaouane jàpp naa ni tey jii bu ñuy wax waa Tivaouane ñuy kaas naan non ñenn ñi investirun seeni doom waa ñii ñoo investir ay doomu Tivaouane kon waa Tivaouane nanu xàmmee bu baax lu ñuy def ñun nag ñëwuñu fi pour ñi la coalition action je dis bien la coalition action ñëwul pour wax ni damay ñëw di xas kenn wala di ŋaañi kenn waaye di leen wax dëgg gi ñun ñëw bokkuñu ak ñi nga xamante ni dañuy wut immunité pour parce que jàpp nañ ni nguur gi fi nekk ñooñu bu nu amul bu nekkul ay député nguur gi dina leen faagaagal rëq seen ndig ñun bokkuñoo ak ñooñu ñun bokkuñoo ak ñi nga xamante ni danoo xasante démb tey jii ñu bëgg a ànd loolu toujours damay faral di wax loolu day wane ni intérêt moo ko lal mais nekkatul ànd bu dëggu ndax 2 mois ci ginnaaw 3 mois ci ginnaaw gis nañ fi député bu taxaw xas moroomu député am ñoom ñaar ñëpp ñu ni Tivaouane la ñuy représenté tey jii ñoom ñaar ñu bëgg a ànd kon loolu ñu doon wax noonu du woon dëgg soit dañ doon nax waa Tivaouane wala dañ doon jéem a wut bës si kaw waa Tivaouane loolu c'est un. Deuxièmement beneen coalition bi nga xamante ni moom lañ bëgg a jël def ko une coalition forte waa Tivaouane nanu yeewu gis nañ leen ñu ngi xeex ci réseaux sociaux di wax ni investir un doomu Tivaouane waa léegi coalition bi investir doomu Tivaouane ñoo ngi nii moo tax ñu ngi woo waa Tivaouane yëpp mag ndaw góor jigéen bàyyiwuñu kenn ñu ngi tàllal loxo ñëpp di leen wax ni coalition action ñëw na ngir taxawaay bi war pour que Tivaouane xam ni ñu ngi soog a am député bu war a taxawal Tivaouane député bu responsable député bu xam li muy wax député bu xam fi mu jëm député bu xam problème mu Tivaouane ndax ñun nag jàpp naa ni du tey lañu commencé sonn ci problème mu Tivaouane biñ ko dalee def yàgg na tey jii ñun defuñu sa présentation si suñu bopp mais ñi nga xamante ne xam nañ ñu bu baax ñu yàgg liggéey ak ñoom xam nañ ni Amadou Camara ku ko xam si social nga ko xamee professeur Daouda Ndiaye ku ko xam si social nga ko xamee ndax action mouvement social la ba dugg ci politique ba nekk tey jii mu dem si élection yi social boobu ñu doon def xëy na moo ñu yóbbu si politique social boobu ñu doon def moo tax tey jii ñu am sañ-sañu taxaw ne waa Tivaouane tey jot na ñu ñëw taxaw pour waxal waa Tivaouane ñun nag nekk ñu ñoo xamante ni comme li ma waxoon laay waxaat rek ñoo xamante ni dañoo ñëw fii pour di wax naan non dana am lu ñu daw di làqatu wuñu si ginnaaw kenn si ginnaaw kan lan làqatu population Tivaouane pour fas yéene leen a taxawal taxawaay bi war incha allahu rabbi ñuy ñaan nag le 17 novembre incha allahu rabbi Tivaouane génn voter en masse pour la coalition action seen tawfeex suñu yitte pour que incha allahu rabi ñu mën a dem assemblée xeexal leen xeex boo xamante ni dinañ xam ni kat ñun ñi ngi soog am député bu ci war donc li ñuy fu ñuy terminer nag mooy il faut gars yi xam ni la ñu yaakaar nax nañ seen bopp que ni y aura une très rude bataille fii nii si Tivaouane xaw ma kan mooy wax naan la bataille de Tivaouane aura lieu mais nag xam ni ñoom ñu ngi soog a xam ne nag ki waral ñaan la bataille aura lieu mi ngi soog a dugg si ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal yéen ñëpp